أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أئمة الشيخ اغفر لنا في هذا المعبر والتحتفي بنظر تأتي لنا بالصبر gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu kilifa diine yi di nuyu umu islaam waaye ñu ngi nuyu it ahlul quran rawat na seen bii di Al Moubassir TV ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko wàccee ci wàccuwaayam moom mi nga xam ne wax dëgg yàlla tey moo jóg ak ay tànkam ñëw ba fii ci tund Saalum ci dëkk bi ñuy wax Medina Sabax ñëwoon fi seet si suñu daara ji di daara alquran yoo xam ne ñu ko def rek ngir laayante biir ak njabootu jullit yi wax dëgg yàlla mu nekk loo xam ne ku ne daara na alquran waaye ku ne alquran it ne xam-xam waaye ku ne xam-xam ne dégg xam-xam day ànd ak dégg alquran it day ànd ak mokkal ko waaye mokkal day ànd ak xam te boo xamee war ngaa dégg xam bu amul dégg amul njëriñ waaye dégg bu amul xam it amul njëriñ waaye mokkal bu amul dégg amul njëriñ gis nañ ku jàng alquran ba pare ba tëri ko ñu ne kan fóodi la bi boo ko gisee doo xemal ni kii nit alquran la loolu gis nañ ko fi ba tàyyi waaye gis nañ fi koo xam ne njàngam soriwut lim jàng tuuti la waaye barke bi wàcc ci moom ba boo ko gisee rek la ngay njëkk a gis ci moom mooy leeru alquran loolu gis nañ ko fi Cheikh Mohamed Bazir te loolu ala kulli xaal mooy dégg xam-xam dafay ànd ak dégg boo déggee it day ànd nga jëriñoo ko te man siy jëriñ yow nag yaa ñu wax ne nañ waxtaan ak lenn ci jaam yàlla yi ci mbiru alquran laayante biir ak ñoom yonentu sallallahu alayhi wa sallama daf ñu jàngal mu ne man taallama alqurana ki nga xam ne moo gën ci nit ñi mooy ki jàng alquran ba pare tourné di ko xamlewaat kon nga déggee ci ne nit mën naa jàng alquran ba pare te du ko jàngale parce que bari na fi waaye li gën daal su fekkee bëgg ngaa bokk ci ñu gën mooy fexeel nga jàng alquran boo ko jàngee ba pare nga tourné di ko jàngale waat Cheikh Mohamed Bazir ndax loolu mooy nekk njëriñ ñeexal la yow mooy nekk njëriñ ñeexal sa njaboot gi mooy nekk njëriñ ñeexal ndawi jullit ñi alquran yàlla moo ko wàccee ci ñun alquran boobu nag ki ko yàlla njëkk a jàngaloo mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam yonentu sallallahu alayhi wa sallam jamono bi mu nekkee ca Daaru Arqam nga xam ne booba jotalaguñ ci moom risaala gi mooy yonentu gi foofu mu daan wéttalee boromam foofu la ko Jibril fekkee donc wax na ko sa borom nee na nga jàng yonentu doon bañ naan ko duma jàng parce que xaw ma jàng doon duma jàng waaye yonentu Jibril di ko sonal rek ba benn jigéen ju baax ñu di ko wax sayyidatuna Xadiija ci moom la yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam tam ne ko man daal fële ma nekk benn waaye ma ko bëgg yàqal parce que heure bu nekk rek muy ñëw te bu ñëwee li may wax rek mooy jàngal ñu déggee ci ne kon kenn ku nekk ci ñun war naa bàyyi xel jàng ba pare boo jàngee war ngaa bàyyi xel jàngaloo sa njaboot parce que loolu mooy njëriñ Baay Ñas kenn la ci jaamu yàlla yi waaye muy jaam boo xam ne yàlla daf ko jagleel muy jaam boo xam ne yàlla jox na ko li ëpp ci xam-xam jox ko li ëpp ci daraja jox ko li ëpp ci maqaama waaye ànd ak loolu yépp moom puugarewut ko la muy puugarewoo rek mooy nekk gi nekk jaamu bi yàlla jëmm ju mel noonu kenn ku nekk ci ñun nii
war naa roy tànkam ya fam jaar moom ba xam lim xam ak fi mu jaar ba mel ni mel kenn ku nekk ci ñun war na ko roy ndax roy ko moo ñuy jëriñ ñun moo tax yonentu bi mu waxee loolu Sayyidatuna Xadija na ko bu ñëwetee su la waxee jàngal laaj ko li may jàng rek moom dana la wax bi Jibril dikkee yoonu ñetteel na ko jàngal mu ne ko lan lay jàng mu ne ko jàngal ci sa turu borom fala iqra ci sa turu borom fala iqra njëkk a wàccee mooy iqra bismi rabbikal ladhi xalaqal insaan alquran yi saar boobu moo ci njëkk a wàcc te foofu la wàccee dégg nga kon yonentu ndegam moom la ñuy jàngaloo xasumaam nañ ñun ñi nga xam ne ay toppam nañ te ci xeetam lañ bokk kon war nañ ciy déggee ne yàlla li mu bëggoon a jàngal yonentu bi rek mooy ñi topp ci sa kaw bu ñëwee dañoo war a jàng sama téere bi te léegi néew na ci nit ñi lii jël seen doom yi di leen jàngalu alquran sama amee basir li ma ne xam nga ci dara kon nga déggee ci ne téere bii di alquran ku ko jàngut ci ñun ku ne téere bi bu suufee yaa ko suufeel te ndaxam téere bi duhut luy suufeel ndax boromam moo ko téel boppam te mooy subhanahu wa taala kooku nag lim téye na ko ba pare waaye bëgg laa dimbale yow jaamab yàlla bi moo tax mu sant la na la jàngal lii parce que boo ko jàngee yow laa jëriñ gis nga boo jàngal alquran li nga ci xam mu bëri ak mu tuuti foo mën a dem it yow rek la ñeexal duñ ko jox sa baay duñ ko jox sa yaay duñ ko jox sa maam duñ ko jox sa doom yow la ñeexal man amila saalihan fa li nafsihi waaw wa man asaa fa alayha loolu jaroon na nit ñi jàng alquran li ngi jàng sa alquran ñu pour yow la comme yow la nag war nga cee góorgóorlu nga jàng ci lu bare bari ndax bu ëllëgee mu man laay jëriñ sa njaboot kooku mooy ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que ci moom la yàlla jaaralee risalatu gi yónni ko ci ñun wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas ci ñëpp lañ ko yónni waaye wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin dañ ko yónni mu nekk yërmande ñeel xeet bi kon ñun ñi bokk ci xeet yonentu bi yonentu yërmande la ci ñun kon kay al mubazir li ma laay wax rek mooy talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat sàkku xam-xam dafa war ci jullit bu ne jullit bu góor ak bu jigéen donte danga koy sàkkoo ji ba siin sax nanga ko def kon ñu déggee ci ne kenn amul ngantal sàkku ji xam-xam muy mag mi muy xale bi léegi nag ma dégg mag moo xam ne bu dee jigéen bi mu demee ba xam borom kër njaboot gi war ko mu ne fu mu ne su ma doon xale danaa jàng waaye fu mu ne nii wees na ma weesagut la de waaw yonentu nee na weesut la damal nga jàngi ko waaw weesut la sax xam-xam du wàcc kenn parce que li tax talabul ilmi min mahdi ila lahdi loolu la yonentu jàngale nee na sax xam-xam mi ngi commencé keroog bi nga juddoo ci sa berceau bi mooy ci sa laltaay fa la sax xam-xam commencé ci yow ba keroog ñi lay teg ci tàdd gi mooy bi nga dee bañ sàngara teg la ci tàdd gi yonentu nee na biir bi nga fi nekk nii yépp ba keroog ngay dee sax xam-xam du la wàcc amul magena amul gune la amul ni dama nga wuti ko rek kon ñu déggee ci ne dañoo war a wuti xam-xam ndax xam-xam daal anna al ilmu huwa al imam mooy njiitu bépp jëf te kat ndaw lu xamul xam-xam dafa mel ni garab gu dul meññi garab guy meññ garab goo xam ne du meññi kuy gor matt ku ne fa ngay dem ci garab gi gor ko
parce que amul njëriñ mag rek la am njëriñ pour xamu ko moo tax ñu koy def ndaw loo xamul xam-xam nag amul njëriñ ci réew jarul bàyyi ci réew parce que boo ko bàyyee bu réew mu yàqoo moo ko yàq du dëgg loolu moo tax Baay Ñas ndeysaan wax na ne barkeeb dund ci jamono ndaw la nekk na barakata umri fi samani sabab isa faata sababuhu faata kullu sey barkeeb dund dëgg mu ngi ci jamono bi nga nekkee ndaw sa jamono ndaw gii nag bu la faatee ba hutiwoo ci alquran pour mokkal ko pour xam ko hutiwoo ci xam-xam pour man koo xam man see jëriñu jëriñ ci nit ñi nekkoo ci nit ku jub ku set ku sell nekkoo ci nitu diine amul mag amul ndaw lii yépp bu fekkee sa ndaw gi faat na la ba dafoo ko ci Baay Ñas nee na xamal ne lépp faat na la lépp lay faat lépp parce que ndaw ci nga mën a fàggoo li ngay fàggu bu ndaw gi xasee jeex mag gi dikk dootoo tal